dossier bu nekk en instruction du nit ku nekk moo ci am accès même yow mu concerne sax amuloo droit daal di ko wasaare parce que bu dee ci yoonu Sénégal dañ koy tere xaw ma feneen parce que dañuy ci yoonu Sénégal dañ ne les personnes qui concourent à un dossier affaire bu nekk en cours sont tenues par le secret de l'instruction donc amoo pour wasaare ko wala partager ko léegi nag fu mu ko jëlee man xaw ma ko. Justice espagnole la wax. waaw léegi justice espagnole li nga xamante ne jàpp nañ ne waru ko am nañ ko porter plainte c'est aussi simple que ça. donc jaru xuloo. Quelle devrait être la posture de notre justice. La posture de la justice sénégalaise ne devra rien être que. ci lu mu nekk nii di def. man dama jàpp ne affaire bii c'est-à-dire ñi ciy wax ñëpp mënuñu am dëgg. c'est ça la vérité aussi. kon yow noo jàngatee dossier li ma ci jàpp mooy c'est très simple. J'invite le parquet financier à diligenter et que toutes les responsabilités soient situées. bu dee dafa am ñu ci inventé qu'on les poursuive bu dee dafa am ñu ci jël te waruñ ko jël qu'on les poursuive bu dee dafa am leneen lu ci jaxasoo antérieurement parce que le débat c'est ça les débats nit ñi dañuy fi nekk fii di wax. avant lañ ko daté. après lañ ko daté c'est pas ça le plus important le plus important c'est quoi est-ce que y a de l'argent destiné à un projet ou pas point benn. jamono jooju si oui à partir de quel moment la ñu commencé di décaisser benn. su dee décaisser nañu où est allé cet argent est-ce que l'argent a servi à l'utilisation pour l'électrification de ces villages yu ñu waxoon dans le projet plus d'une centaine de villages la ñu war a électrifier est-ce que xaalis bi dem na foofu. plus de solo léegi nag soo ci xamee loolu nga dem ci temporalité. jamono bu ñu koy def. kan moo nekkoon responsable bi dama ne. même bu dee jinne la bu nekkee ci asamaan si dañ ko war a woo loolu mooy débat bi pour man lu ci des yëpp nañ génne sa politique bi ci biir ay Jean-Michel Thierno ça c'est pas important le plus important c'est pas ça le plus important c'est quoi c'est un projet sénégalais bu ñu wax ne dañu war a électrifier ay villages am ñu jóg ne jaarul yoon ñi ne am na yoon yow sérieusement bu dee da ngay dox ci yëfu maandu rek entre Jean-Michel ak Thierno Alassane Sall yow waxal kan moo am dëgg bu dee man damay dox ci maandu. waaw kan moom dëgg. da nga may àtteloo. waaw su dee ngay dox ci maandu nga xam ne yàlla moo toog fi di la seetaan. léegi looy wax. man de Jean-Michel convaincre na ma ci benn mbir. waaw li ma bëgg wax mooy. est-ce que tu as les preuves. waaw te mu leer na bu doon yàlla dana waatal si diggante yàlla. waaw mais foofu dafa xam lu ma fa bëgg dugal. waaw Jean-Michel nee na Thierno lenn rek laa bëgg. mooy nga ne ma yow Jean-Michel. waaw jël nga. voilà. léegi foofu laa doon expliquer mooy. xam nga Thierno moom aussi moom tamit kenn xamul lan lay def. man dama jàpp ne su dee da ngay wax décaissement da ngay joxe date jëriñ looy rek. xoolal xaalis suñ ko envoyé Michel kii Jean Samuel mais xaalis soo ko envoyé Samuel dafa am date dafa am heure mais soo sotee date yi nga dem montant yi dem na Ziguinchor wala dem na Tambacounda du loolu xoolal da nga naan. un montant de 2 millions de francs CFA. yónnee nañ ko yaa Moussa jour tel date tel mu am année bi. et si année boobu noonu su boobaa. dinañ xam année boobu noonu mu ngi correspondre ci régime ci magistère kan. jamono jooju kan moo nekkoon directeur kan moo doon yore kan moo nekkoon. mais responsabilité kan moo ko amoon te commune banque. waaw day am date. non c'est loolu c'est impératif. waaw loolu mais wii bi ma lay yónnee day am date sëñ bi. ak bés. waaw ak weer. waaw léegi nag heure bi ak date bi moo am solo. waaw date bi moo am solo la temporalité dëkk ba ak xaalis bi lañ gis. voilà man loolu laa am dafa am loo bëgg leeral foofu. léegi man lu ma intéressé moo tax ma ne man. waaw ci débat bi ñuy gars yi di. wéeral fan lañ jëm ak man dugguma si man loolu vraiment du ma intéressé parce que dafa am ay date yu justice sénégalaise wax man doon yow moo ma intéressé. allez-y date yooyu justice sénégalaise nee na. waaw vas-y décrypte ñu. 17 septembre 2024. waaw am na benn administrateur société AEPE Espagne. bu porter plainte. société AEPE bu Sénégal mu porte ko plainte. kan moo jiite AEPE bu Sénégal. ñu woon bon man personne yi xaw ma loolu dig moo koy lijjanti. Seydou Kane waaw kon ñu porte plainte kon Seydou Kane du noonu. alors ñu ne benn bi mu ko porté plainte ci li mu ko porté plainte mooy lan tentative d'escroquerie benn. ak lu ñuy tuddee faux usage de faux en écriture administrative. et manœuvre frauduleuse. première plainte baa ngi noonu léegi kuy porté plainte moom lan lay njoxtal waa jooju bu jaaroon yoon est-ce que dina ko porté plainte kon am na lu ko naqari léegi justice dafa war a leeral loolu. justice Sénégal neewaat ne bu loolu amee dañoo dessaisir justice maanaam tribunal bi muy joxoon procédure ba procureur boobu parce que l'affaire
le pôle judiciaire financier dafa am compétence ci matière bii léegi dañ ko dessaisir jox ko le pôle judiciaire financier et le pôle judiciaire financier a reçu le dossier pour que mu lijjanti ko à la date du 23 mars 2026 yaa ngi dégg donc s'il n'y a pas de suspicion kenn du ci dossier donc il faut quand il y a suspicion ku mën di concerné dañ ko war a leeral pour ñu xam ñu jàll ci leneen moo gën ku ne di jéem a défendre ay sa xarit wala sa ki nga bokkal parti pour man loolu amul solo beneen bi mooy beneen date bi mooy mu amaat beneen dossier boo xamante ni DIC dañ koo jox ne ko enquêtal ci lii le 6 janvier 2025 te ki loolu c'est l'agence judiciaire de l'État l'agence judiciaire de l'État bu duggee ci biir xamul lu tax parce que dafa considérer que l'État a été lésé. Et il défend les intérêts. Et l'État c'est qui ici? L'État c'est qui? Par le biais de qui? L'État. Dans cette affaire-là nous sommes dans ci benn contrat. On parle de l'État. L'État représenté par qui? C'est la société, non? Société. Société sénégalaise du ASER. ASER la. Kon l'agent agit au nom de l'État du Sénégal mais explicitement par la société au nom de la société. Kon si l'État du Sénégal jàppul ne danoo léser ses intérêts l'agent judiciaire de l'État du porte plainte contre benn te deful waxul kan la porte plainte dafa porte plainte pour escroquerie ak lu ñu tuddee manœuvre frauduleuse ci benn quittance boo xamante ne jàpp na ne jaarul yoon mu nekk un montant de 119 millions 339 800 francs CFA là ça c'est 1% du marché kon ñaata millions la ñaata milliards la ñiy fay impôt quitus xam nañu loolu boo amee 1 million marché boo fayee quitus 100 000 francs ngay fay quitus 1 million léegi lijjantil ko le montant global du marché bu fekkente ni la quittance c'est 918 millions de francs CFA le marché c'est à coût de milliards parce que c'est 1 million 1% du marché la lay dagg léegi agent judiciaire de l'État daf ne lii fausse quittance la léegi fausse quittance kon dans la signature du contrat il y a un problème mais loolu du leer beneen bi mooy ñu amaat beneen procédure waa pôle judiciaire ñooy waxal seen bopp nee na octobre 2025 on a reçu une plainte de Thierno Alassane Sall mais Thierno waxul kan lay porter plainte te Jean Michel xam nga daf ko ne bu dee da ngaa am firnde waxal man la léegi daf ne moi je compte waaw nee na day porter plainte contre X c'est à la justice d'aller chercher ce X là et c'est à Thierno Alassane Sall aussi d'apporter les preuves que même bu dee xamul X mais xam na lu xew léegi bu ko mënul prouver dans tous les cas kon am na koo xamante ni moom nekkul ci dëgg est-ce que man sama diggante ak yàlla mënu ma àtte parce que xaw ma dara ci Thierno lu mu wax ndax am na dara wóoruma ndax Jean Michel li mu wax am na damay téye waxam rek ma téye waxu Thierno Alassane Sall léegi pour ñun autres sénégalais dañ ne justice sénégalaise rek moo ñu doy bu ay sénégalais du xuloo wala ay société sénégalaise bu ñuy xuloo justice bu Sénégal na génn wax ne kii moo nekk ci dëgg kii moo nekk ci dëgg bu kenn soofantal dara pour man la chose est aussi simple que ça léegi su boobaa justice moom mooy xool marché bi ban date la ban période la mais boo nee di moo nekkoon ministère tel de 2024 à 2026 que nit ñi gis ne am na lu fa yàqu mais kooku soxlawul nga dem wëri da ngay dem lijjanti kan moo fa nekkoon ministre jamono jooju léegi nag ñoom Thierno xaw ma lu tax ñoom bu muy génnee démb lan moo tax génneewul date yi moo am solo parce que date yi soo ko amee kenn du fi réer et ñu bëri ñu ngi réer amul date léegi supposons lu am 2024 lu am plutôt Jean-Michel kan lañ ko nommé le 5 juin 2024 waaw léegi supposons ñu nommé ko 5 juin 2024 mbir mi am mu jël service le 10 juillet waaw kon xam nga mënoo jël benn acte waaw léegi su dee mbir mi daa xew avril 2024 waaw lu si yoram pourquoi que bu ko responsabiliser mais boo waxee léegi montant da nga naan le montant a été envoyé à la date du léegi moi sénégalais ma xam Jean il a été nommé quand ku ñu nommé tey mënoo nekk responsable li xew il y a 3 mois ci ginnaaw na sëñ bi nag te mënul ne mais kii wax bu waxul date yooyu da lay manipuler. Alors pour terminer ci tënk. pour man justice sénégalaise rek na gaaw lijjanti. La balle est dans le camp de la justice. moo ñu mën a édifier. parce que sinon les hommes politiques ce qu'ils feront c'est quoi. conférence de presse invitation ku ne say militants. politiser l'affaire après ñu topp la ñu jàppale la. politiser l'affaire orienter ko seen avantage. kese mu mel ni comme si dañ porter benn combat. parce que askan wi fii lëndëmal lu. dama ne ci leeral li ba 2029 ba tey leeraloo. mais ba 2029 laa wax. waaw Thierno Alassane Sall du mos a toog Sénégalais ne leen Jean Michel def na man maa am tort du ko mos a def
Jean Michel aussi ba Sénégalais yi ba àdduna bi tukki ba 2029. du ma sa toog si Sénégalais yi ne man maa am tort. ana justice. waaw léegi justice moo war lijjanti diw ma am tort. pour moi c'est aussi simple que ça.